te mbokk yi secret bii may bëgg a wax li ci gën a neex muy amul bind. yow mi nga xam ne jàngoo dara xàmmewoo baa ak Chine ak miim sax mën nga ko defal sa bopp maanaam laajul nit ki jàng ba man koo def lii ko jàngul dara ci kaw suuf nga xam ne yow mënoo lire dara ni arabe ni français du tee mën nga koo def parce que amul dara looy bind te efficacité am gi mu am mën naa ni am mbind sax amu ko. bàyyi leen ci xel bu baax a baax ci li may bëgg a wax gàllankoor boo mën di am jafe-jafe boo mën di am tolof-tolof boo mën di am ndëng sërëx goo mën a dugg musiba bu la mën di dal feebar bu la mën di dal jafe-jafe bu mën a ànd ak yow muy cat muy rab muy seytaane muy ak liggéey wala lépp lu bon loo xam ne dafa nekk ci yow ëmmadi nga bëgg tolof-tolof yi suñu borom jeexal ko defal lii may bëgg a wax wutal xobi laurier amadi xam nga laurier moom ñun ñëpp xam nañ ko laurier kuy togg da nga ko ci def laurier kuy togg da nga ko ci def loolu bàyyi leen ci xel léegi na xobi laurier boobu moom ngay wut boo ci wutee lu tolloo ko ngëb lu tolloo ko loxo nga ciy wut nga daal di koy def ci ndab jërul raxas nag mbokk yi doo ko raxas ba ngeenum raxas torop doo ko raxas da ngay wut xobi laurier rek nga def ci wut ci am ngëb mooy nga tibb sab loxo def ci boo noppee tàngalal ndox luy tolloog liitar ak genn wàll wala gën gaa bari 2 liitar yi ndox doy na sëkk nga tàngal ko ba mu bax nga sotti ko ca laurier booba dal di jël 3 doomi laaj ay 3 doomi laaj nga xolli ko daal di koy sànni bu la neexee sax nga bañ koo xolli nga sànni ko ci biir ndox mu tàng ba léegi nag nga dal di tëj boo tëjee lum gàtt bàyyi ko fa waxtu wala waxtoog fanweeri minute ba nga xam ne ndox mi laurier bi yàbbi na laaj bi yàbbi na mu wóor la ne fi mu toll nii tàngoor bi sa yaram nangu na ko nga daal di koy sangoo benn yoon nga sangoo ko benn yoon mu jeex tàkk 2 litres yi benn yoon nga koy sangoo mu jeex heure boo ko def baax na bu la neexee bis ba ca topp nga def ko bis ba ca toppaan nga def ko muy 3 fan yu tegaloo bu la neexee boo ko defee tey ëmmadi tey la vendredi samedi dimanche vendredi nga ko def muy suuru vendredi bi suuru samedi bi da ngay bàyyi suuru dimanche bi da ngay bàyyi muy 3 fan lundi nga defaat ko boo defee lundi nga bàyyi mardi mercredi ak jeudi vendredi nga defaat ko waaye daal li gën a yomb daal bu la neexee nga def ko benn fan bu la neexee nga def ko 3 fan yu tegaloo bu la neexee boo ko defee tey bàyyiwaat 3 fan soog koo defaat 3 yëpp boo ci def baax na bu dee man nag bi ma leen di digal mooy nga def ko 3 fan yu tegaloo bis boo ko def lu ca yàqu wala lu ca rëcc bis ba ca topp dana ko rectifier lu des foofa bis ba ca topp dana ko rectifier yaakaar naa boo demee ci njàpp xam nga ëmadi njàppum benn am na njàppum ñaar am na njàppum ñett am na njàppum benn raxas bu njëkk ba rek mooy farata bu tooyee waaye dañoo bëgg li tax nga di ko defaan 2 ba ñetteelu yoon mooy lu manqué ca bu njëkk ba nga raxasum ñaareel ba dana ko tooyal lu manqué ca raxasum ñaareel ba raxasum ñetteel ba dana ko tooyal léegi nag ku ko mën a def 3 yoon yow mi am jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy boroom kër bi am jafe-jafe yetam ci këram ki am ay tolof-tolof ci dundam ak tolof-tolof bi lu mën di doon amadi wallahi wa rabbil kaaba lii ma wax nii bu ko defee insha allahu taala bépp gàllankoor bu nekkoon ci moom dina dañ te amul dara looy bind laurier la ak laaj nga baxal ndox ba mu bax nga def laurier bi ci ndab nga sotti ko ci jël 3 doomi laaj def ca nga xolli ko ak nga bañ koo xolli yépp a yem bàyyi ko waxtu ak fanweeri minute jàpp 2 waxtu ba sa yaram ñeme ko nga sangoo ko benn yoon
bis ba ca topp nga defaat ko bis ba ca topp nga defaat ko bu boobaa sax laaj yi ëmma di ab secret ma nga ca da ngay am 9 laaj juróom-ñeenti laaj te chiffre 9 léppi doomu aadama ca la nekk loolu xam-xam bu xóot la boo xam ne dinañ ko mas a waxtaane maanaam secret doomu aadama léppam waxuma lii ak lee de léppi doomu aadama ci biir chiffre 9 lañ ko dëxëñ chiffre 9 lu kéemaane la moo tax ak mu at mu dajeeg 9 faaw am yu doy waar yu ciy xew muy ay 1989 muy 1999 muy 2009 muy 2019 muy 2029 ak 9 yi ñu dëgmal faaw rek dina am yu rëy lool yu cay xew yéen ñi bëgg confirmation recherché leen ci at yi passé te mu am chiffre 9 ay 1929 xool leen waaw 1889 1959 xool leen force rek lu kéemaane lu rëy dina xew ci at moo xam ne dafa am chiffre 9 moo tax loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax waaw que ça soit ay kilifa yu mag yu fiy jóge wala ay événement yu rëy ci àdduna yoo xam ne da ciy am waaw ama di wàññil janvier février mars avril mai juin juillet août septembre mooy 9e mois événement yu rëy lool ci àdduna ci événement yoo xam ne ay tiis la ci mois de septembre la yu bëri ci lay xew mënees na cee jàngat événement yi xewoon ca États-Unis nga xam ne la ca faatu kenn xamul lu mu toll ak ay événement yu amoon fii ci Sénégal ci weeru septembre muy 9e mois amadi 9e mois ñu xool événement yi ci xew ci ay tiis moo xam biti réew la moo xam fii ci Sénégal waaw yaakaar naa buñ ko waxee mën nañ cee solliciter yu bëri moo tax chiffre 9 boobu nga xam ne moom ngay am ci laaj bi 3 ngay def tey defaat 3 muy 6 defaat yeneen 3 muy 9 loole rek dafa am lu mu wund loo xam ne secret la kon ni nga xam ne 9 dafay faagaagal maanaam dafay dindi lépp loo xam ne ab safaan la duma ci gën a xuus parce que dinañ ci jox yeneen tegtal dafa am dafu am jalbu waaw léegi nag kon boo ko defee 3 jours baax na doy na sëkk jëru nga di ko def 7 jours sangat bi 3 jours doy na ci sëkk ngeen bàyyi ko xel